أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki akademiyatu tasawuf ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaar di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya ibnu Malik ñu tolloon itam ci ad-damair dars bala jàll itam ñu ngi woon ci teqale lan mooy damirul baris ak damirul mustatir ba waxoon ne damirul baris dafay séddale ko ci damirul muttasil ak damirul munfasil ba ñëwoon nañ ci lan mooy damirul muttasil ci anwaa yi nga xam ne ci lay ñëw yépp ci dana ñëw ci barabu rafa barabu nasab barabu jar ba ñëwoon nañ ci waroon a ñëw ci yam ci damirul mustatir li tax nag damirul baris seddalikoo ñaar muy muttasil ak munfasil ñu jeexal muttasil jëm ci mustatir dañ lay wane ne munfasil rek buñ ko waxee daanaka day dugg ci biir mustatir damirul mustatir yi ci damaayir yi nga xam ne munfasila yi ci lay doon bu ko defee ibnu malik wax ne kon tey li nga xam ne mooy dars bi mooy lan aqsaamu damir al mustatir moo tax ibnu malik wax ne wa min damir raf'i ma yustataru kaf'il waafiq wala kaf'al waafiq naxtabit istaskuru mooy if'al la bëgg a wax bokk na ci damaayir yi nga xam ne damaayir rafa lañ mooy yi nga xam ne danañ nekk damirul mustatir lu mel ni ki if'al damir bi ci génne ak damir bi génn ci waafiq ak damir bi génn ci naxtabit ak damir bi génn ci taskuru moo tax mu ne if'al defal waafiqu danaa dëppoo naxtabit kon danañu ñeewu is ngir taskuru da nga sant wala tuskaru def na la sant boo ci waxit day xam ne anta daal mooy bi nga xam ne mooy damir bi kon damirub if'al anta la di fi'lu amar bépp boo xam ne rek li mu xaatab la kooku damiram anta lay nekk waafiq mooy bépp damir boo xam ne fi'lu mudaari boo xam ne njëlbeen ga hamsa la kooku damir ba cay dellu ana la naxtabit bépp fi'lu mudaari boo xam ne noonu la commencé loolu itam damir ba cay dellu naxnu la bépp fi'lu mudaari boo xam ne taa'ul muxaataba la commencé damir ba cay dellu anta la kon foofu da nga xam ne damir dañ koy séddale ci mustatir ak baris ñëwoon nañ ci damirul baris lan kon mooy damirul mustatir ak lan mooy ay xaajam damirul mustatir mooy huwa allati la yadharu fi lkalaami la nutqan wala kitabatan walakinahu yuqaddaru wa yanxasimu ila qismayni damirul mustatir mooy damir bi nga xam ne du feeñ ci ay wax du ci nutqu du ci kitaaba maanaam doo ko tudd kasaalika doo ko wax waaye nag damir boobu mooy damir bi nga xam ne dañ koy nattale mooy la nutqan wala kitaabatan waaye nag dañ koy nattale dafay séddale ko itam ci ñaari xaaj bu njëkk ba mooy li ñu tudde waajibul istitaar nga xam ne nëbbu gi waajib la wërta feeñ ak lu ñu tudde jaisul istitaar ak loo xam ne nëbbu gi jais la mooy bu la neexee mu feeñ bu la neexee mu bañ a feeñ loolu kon buñ ne waajibul istitaar nag ibnu malik dafa koo jëfandikoo ci ñeenti bayit yele ñeenti baat yee mooy if'al anta gi mi nëbbu waajibul istitaar la uwaafiq ana gi mi nëbbu waajibul istitaar la naxtabit ana nahnu gi mi nëbbu waajibul istitaar la taskuru anta gi mi nëbbu kooku waajibul istitaar la kon ñeenti baat yooyu nga xam ne kon mën ngaa wax ne waajibul istitaar ci ñetti damir la waaye danañ ko jëfandikoo ci ñeenti barab ci ñetti damir la mooy anta waaye ak ana ak nahnu anta dañ ko jëfandikoo ci ñaar ci mudaari ak ci amru dana leer léegi insha allahu ci sara bi kon lan lañ jublu ci waajibul istitaar buñ ko waxee waajibul istitaar dafa am ay barab yoo xam ne yajibu fiha istitaaru damir ay place yoo xamante ne bii dafa war nga nëbbu ca damir ba ci njëkk mooy al damir fi fi'lil amri lil waaxidil muxaatab bépp fi'lu amr boo xam ne bépp fi'lu amr boo xam ne ki ngay waxal
koo jàkkaar lool la muy kenn ku góor kooku damir ba cay génne daa war a nëbb sanan boo ne woon nit xum jugal ijlis toogal dafay nëbbu anta waaye anta jooju muy nëbbu itam damir la boo xam ne wërta feeñ nga xam ne boo taxawoon ne xum anta wala nga ne ijlis anta bul jàpp ne anta ga nga génne mooy faayil ja déedéet anta ga nga génne tawkiid la waaye anta ja nga xam ne mooy faayil ja kooku ak nëbbam waajib la nga xam ne kon boo ne woon nit xum anta jàppal ne anta googu du faayil mais anta gay faayil moom damiru mustatir la yajibu istitaaruhu nga xam ne dafa war a nëbbu waaye nag anta gi nga xam ne moom nga tudd nii kooku tawkiid la nga xam ne kon day mel ne anta gi nëbbu moom ngay tawkiital ci anta gi feeñ kon bépp damir boo xam ne mudaarix la boo xamante ni bi day waqante kenn ku góor koy waxal bu ko defee nag wa haza damir laa yajuz ibraatuhu li tax nag damir boobu kenn waru koo feeñal ismu zahir ci boppam dafa mënta ñëw ci palaasu damir fi nga waroon wax xum mu nëbbu anta mënoo faa wax xum zaydun wala nga ne ijlis muhammadun loolu mënoo ko wax loolu moo tax nag damir ba waajibul istitaar la kooku mooy bi nga xamante ni bii mooy bis njëkk ñaareel bi mooy ad-damir fi fi'l al-mudaari' allati fi awwalihi al-hamza bépp damir boo xam ne nekk na ci fi'l mudaari' boo xam ne njëlbeenu mudaari' ga hamza la comme lu mel ne li la ko Ibnu Malik misaale ci uwaafiq nga xam day nëbbu ana man nga ko jëfandikoo lu mel ne axruju day nëbbu ana loolu damir boobu itam ana ga wërta feeñ nga xam ne sañoo wax uwaafiqu ana sañoo wax axruju ana boo ko waxee it jàppal ne ana ga du faayil mais ana ga day tawkiit ci ana gi nga xamante ni bii moo nëbbu nekk faayil moo tax mu ne axruju ana kenn du ko wax soo ko waxee it ana googu jàppal ne tawkiit la mais du faayil ana faayil ja wal faa'ilu damiru mustatirun taqdiruhu ana ñu ne ana gi ci des nag nga ne ana tawkiidun li ana allati yajibu istitaaruhu loolu mooy bu ñaareel bu ñetteel bi mooy ad-damir fi fi'li al-mudaari' allati fi awwalihi nuun nahnu naxtabit wa kathalika naxruju damir bi nga xam ne daa nekk ci njëlbeenu mudaari goo xam ne noonu la su boobaa itam nahnu googu mooy faa'il ja te nahnu googu it dañ ko war a nëbb nga ne waaw bu feeñee nag ma ne la boo ko feeñalee bul jàpp ne nahnu ga mooy faa'il waaye nahnu ga tawkiid la ci damir bi nga xam ne mooy faa'il waaye bu ñeenteel bi mooy ad-damir fi fi'l mudaari allati fi awwalihi taa li xitaabil waahid damir bi nga xam ne moo ñëw ci fi'l mudaari boo xam ne ki ngay wàqanteel koo jàkkaar loola comme lu mel ne ki tazhabu da nga dem wala nga tajlisu da nga toog kooku anta ga muy nëbbu anta googa damir la joo xam ne dafa war a nëbbu te nëbbu ga it waajib la nga ne ma kon boo waxoon nit ki tazhabu anta nag anta googu mu feeñal jàppal ne tawkiid la ndax anta ga nga xam ne mooy faa'il ja daa war a nëbbu yajibu istitaaruhu kon ñeenti damir yi ma la wax wërta feeñ dafa war a nëbbu lépp loo ca feeñal nag ca ñeent yooyu nga xam ne mooy lu mel ni ki damiru buy dellu ci anta ci fi'lu mudaari' fi'lu amar wala ci fi'lu mudaari' wala ana wala nahnu damir booba jàppal ne saa boo ko feeñalee tawkiit la waaye wërta feeñ kon la feeñ day tawkiit ca la nëbbu ndax la nëbbu moo war a nekk faa'il ja mu mel ne danga maa laaj ne ma waaw danga maa waxoon ne ba ci njëkk mooy bu fekkee fi'lu amar la boo xam ne kenn ku góor lay wàqanteel ma ne la waaw nga ne ma waaw bu dee ku jigéen nag ma ne la bu dee ku jigéen ak kan nga ne ma waaw bu dee ñaar nag ma ne la ak kan nga ne ma waaw bu dee mbooloo nag nga ne ma waaw ak kan waaye bu dee mbooloo mu jigéen nag ma ne la su boobaa jàppal ne seeni damir day feeñ fi'lu amar boo xam da ngay wàqante kenn ku jigéen di damir ba day feeñ idri bi yaa googa mooy damir ba moo tax nga ne ma waaw anti nag ma ne la anti foofu mënta nekk damir anti mënta nekk damir wala boog mënta nekk faa'il laa bëgg a wax ndax ñaari faa'il mënuñoo daje ci fi'al
te wa fi ixtiyaarin laa yaji'ul munfasil isa ta'atta an yaji'ul muttasil bu damirul muttasil mënee ñëw damirul munfasil du mën a ñëw te anti damirul munfasil la yaa googu damirul muttasil la nga ne waaw ñaar nag ma ne la comme lu mel ni nga ne idriba alifu isnayni moo mën a ñëw moo tax antuma du mën a nekk faa'il waaye idribu waawul jamaa moo mën a ñëw moo tax antum du mën a nekk faa'il idrib na nuunu niswa moo ñëw moo tax antun na du mën a nekk faa'il kon yii mën a wax yëpp mën ñoo nekk faa'il kon yooyu mooy yi nga xamante ne bii nga ne ma waaw loolu bu dee ci amru la de bu dee ci mudaarix nag ma ne la waaw ba tey bu dee ci mudaarix itam ki ngay wàqanteel kenn ku góor la nga ne bu dee kenn ku jigéen la nag man ne la nga ne waaw bu dee ñaar lañ nag ñaar ñu góor nga ne ma man ne la bu dee mbooloo mu góor nag nga ne ma man ne la bu dee it kasaalika mbooloo mu jigéen la nag su boobaa itam jàppal ne seeni damir day feeñ kon masalan boo ne woon taskuru kenn ngay waxal ku góor mais bu dee kenn ku jigéen taskuri na ngay wax yaa ul muxaataba day feeñ kon anti day nëbbu mënta feeñati te it du nekk faa'il waaye taskuraani alif isnayni tax antuma mënta nekk faa'il boo ñëwaat ci yafaalaani ak yooyu ñoo yem ci xaayib geeg ñoo ci yem yafaalaani moom bu baax xumaa lay doon loola ca kanam lay ñëw tafaaluuna antum mën ko nekk waawal jamaa gi tax tafaal na nuunu niswa antu na mënu ko nekk kon moo xam ci mudaarix moo xam ci amru bu fekkee ki ngay waxal kenn ku jigéen la wala ñaar ñu góor wala ñaar ñu jigéen wala mbooloo mu góor wala mbooloo mu jigéen foofa it na nga xam ne damir ba day feeñ la tax muy feeñ nag day na bu yeneen damaayir yi nga xamante ni bii mënuñoo nekk faa'il ndax na nga xam ne damir yi fukk lañ ak ñaar waaye juróom yi ñoo ci mën a nekk faa'il juróom ñaar yi mënuñoo nekk faa'il nga ne ma nu ma koy ràññatlee damir nag boo koy lim pour bëgg mu yomb ci yow da ngay xool ne ñett la composé woo yow li nga ci am maanaam mutakallim ak muxaatab ak xaayib ki nga jàkkaarlool ak ki fi newul moo tax booy séddale da ngay jox sa bopp jox ki nga jàkkaarlool doog a jox ki fi newul li nga ci am mooy lan mooy ana ak naxnu ñaar nga ci am ki nga jàkkaarlool am ci anta anti antum antuma antun na ki fi nekkul moom huwa hiya huma hum hunna boo ko limee noonu day mel ni limu fukk ak ñaar te lim gi dana gaaw te fukk ak ñaar la su ko defee nag fukk ak ñaar yooyu juróom yi ñoo ci nekk faa'il ñoo ci mën a nekk faa'il mooy ana ak anta ak nahnu ak huwa ak hiya juróom yooyu juróom ñaar yi ci des nag mënuñoo nekk faa'il anti mënta nekk faa'il ndax yaa al muxaataba tax antuma mënta nekk faa'il ndax alifu isnayni tax antum mënta nekk faa'il ndax waawal jamaa tax antunna mënta nekk faa'il ndax nun niswa tax hum mënta nekk faa'il ndax waawal jamaa tax huma mënta nekk faa'il ndax alif isnayni tax hunna mënta nekk faa'il parce que nun niswa tax kon juróom-ñaar yooyu mënuñoo nekk faa'il ndax li tax mënuñoo nekk faa'il ñoom ay damiru munfasil lañ te damiru muttasil moo leen wecce loo tax ibnu malik wax ca kanam ne la wa fi ixtiyaarin laa yaji'ul munfasil isa ta'atta an yaji'ul muttasil bu muttasil mënee ñëw munfasil du ñëw kon ñu ñëw léegi incha allahu ci ñaareelu audio bi yooyu mooy yi nga xam ne mooy barab yi nga xam ne yajibu istitaaru damir mooy barab yi nga xam ne nëbbu damir foofa dafa nekk waajib am na nag barab yoo xam ne yajuusu fiiha istitaaru damir te mooy bépp barab boo xam ne bépp barab boo xamante ni bii damir ba ca nekk dafa nekk gaayib wala mu nekk gaayiba nga xam ne dafay dellu ci kenn ku góor wala kenn ku jigéen su boobaa damir booba bu la neexee nga feeñal ko bu la neexee nga bañ ko feeñal comme lu mel ni ki yaktubu nga xam ne damir ba muy dellu mooy huwa su la neexee nga ne yaktubu huwa bu la neexee itam nga bañ koo feeñal li ko waral nag mooy ismu zahir mën naa ñëw ca palaasub damir ba ndax mën nga wax ne yaktubu dana bind muhammadun muhammad nga xam ne muhammad nekk faa'il loolu mooy waral nag boo ko damirale ne muhammadun yaktubu su boobaa mën ngaa wax yaktubu huwa waaye bu la neexee mën nga ko bañ a wax ndax ne damiru mustatirun jawaasan taqdiruhu huwa wala sax
mu nekk ghaiba comme lu mel ni ki takkatubu gi nga xam ne dana bind lay firi bokkut ak gi nga xam ne góor nga jàkkaar lool bëgg ko wax danga bind kon foofu dana lay firi waaye du firi danga su ko defee itam faa'il bi hiya la hiya damiru mustatir taqdiru hiya googu itam bu la neexee mu feeñ nga ne takkatubu hiya bu la neexee itam mu bañ a feeñ nga ne damiru mustatirun jawaasan taqdiruhu huwa afwan taqdiruhu hiya lu tax mu mën a feeñ su la neexee mu bañ a feeñ mooy ismu zahir mën na fa ñëw ci place bu damir ba ndax mën ngaa wax ne taktubu hindun taktubu dana bind hindun hind loolu mooy tax damir ba it bu la neexee mu feeñ naka noonu itam ci bépp damir boo xam ne dafay dellu ci ismu fi'al maadi comme lu mel ni ki hayhaata su la neexee itam damir ba mën naa feeñ muy nekk huwa bu la neexee itam mën nga koo nëbbu ndax ismu zahir mën naa feeñ ndax mën nga wax ne hayhaat alxaqiqu mooy hayhaat alxaqiqu bu la neexee itam ndax ismu zahir mën na caa feeñ kon bu la neexee damir ba itam mën naa nëbbu waaye ismu sarih bépp damir boo xamante ne bi dafa nekk ci ismu sarih na buñ ko waxee mooy ismu mustaq rek mooy ismu fa'il wala ismu maf'ul wala siyaqul mubalaxa ak yu mel noonu bépp damir bu cay dellu itam damir booba bu la neexee mu feeñ bu la neexee mu bañ a feeñ loolu nag day gën a màcc ci buntu mubtada comme la ibnu malik waxoon ne wal mufradul jaamidu faariqun wa in yustaq fa huwa damirun mustakin maanaam mufrad bi nga xam ne jaamit la su boobaa day féex ci ak damir waaye nag wa in yustaq bu fekkee nag dafa nekk mustaq damir lay am boo xam ne mustakin la ko masalan boo ne woon saydun axuuka dafa nekk xabar waaye nag dafa nekk jaabit moo tax doo am damir waaye nag boo ne zaydun xaa'imun dafa nekk mustaq moo tax su boobaa day am damir ba mu am nag mooy huwa googu mu am nag su la neexee nga ne xaa'imun huwa bu la neexee itam mu bañ a feeñ bi maanaam xaa'imun ay huwa loolu itam la bëgg a wax rek ci ismu sarih mooy damir boo xamante ni bii te loolu ca baabu mubtada xabar la ca fi ñu leen doon jàngal ne la xabar dana nekk mufrad dana nekk jaamit bu dee mufrad bu fekkee dafa nekk mufrad boo xam ne mustaq la su boobaa itam day am damir boo xam ne day dellu ca xabar ba day dellu ca mubtada ma damir booba nag bu la neexee mu feeñ bu la neexee mu bañ a feeñ kon barab yooyu daal bu mu ci mën a doon yajuusu fiha istitaaru damir lu tax ndax barab ba damir ba waroon nekk ismu zahir mënoon na faa nekk parce que mën ngaa wax ne zaydun sayid xaa'imun abuhu xaa'imun aji taxaw la abuhu baayam loolu itam mooy wane ne kon damir ba mën naa ñëw ca palaasam wala ba ismu zahir mën naa ñëw ca palaasam kon su boobaa itam damir ba jaisul istitaar kon loolu mooy ñaareelu audio bi xam naa ñu ñëw ci tënk lépp rek ci benn xulaasa kon ñu yemati foofu kon lan mooy xulaasatul qawlu mooy bépp damir boo xam ne ki ngay wàqanteel kenn la ku góor moo muy fi'lu amar su boobaa damir booba nëbbu ga daa war lu mel ni anta uktub anta ga nëbbu ga daa war boo ko génnee it nañ xam ne tawkiid la wala mu nekk mu daale di koy waxanteel lu mel ni ki tadhabu da nga dem yow anta yi nëbbu ga daa war wala mutakallim mu daal moo xam ne mutakallim la comme lu mel ni nga ne aktubu ana ga nëbbu ga daa war wala mu daal moo xam ne lu mel ni naktubu nahnu nëbbu ga daa war saa boo ko yooyu ma la wax nag boo ci feeñal jàppal ne tawkiid la waaye bul jàpp ne damir ba nga feeñal mu nekk faa'il loolu mënta nekk léegi nga ne ma kon bu dee ki ngay waxanteel ne nga ma kenn la ku góor bu dee ku jigéen nag ci amru su boobaa damir ba muy anti su boobaa mënta nekk faa'il te sax du feeñ lu tax mooy yaa ul muxaataba waaye bu dee ñaar ñi ngay waxanteel ñu góor wala ñu jigéen damiru antuma du feeñ ndax lu tax alifu isnayni gaa tax waaye bu dee ñi ngay waxanteel mbooloo mu góor lañ waawal jamaaha moo tax kon antum du feeñ waaye mbooloo mu jigéen la noonu ni soo gaa tax antun na du feeñ nga ne ma bu dee ci mudaari nag bu dee ci mudaari itam ki ngay waxanteel bu dee kenn ku jigéen la
anti du feeñ ndax yaawul muxaataba tax bu dee ñaar ñu góor la wala ñaar ñu jigéen alifu isnaini gee tax antuma du feeñ bu dee mbooloo mu góor la waawul jamaa tax antum du feeñ bu dee itam mbooloo mu jigéen la noonu ne soo tax antuna du feeñ nga déggee ci ne kon yi mën a nekk faa'il ci damaayir yi juróom lañ ana anta nahnu huwa hiya juróom-ñaar yi ci des nag damirul muttasil yi moo tax mënuñoo nekk faa'il ndax dañoo waxoon ci tànn bu damirul muttasil mënee ñëw damirul munfasil du ñëw su ko defee nag mu des waaw nga bëgg a wax ne aktubu ak naktubu ak taktubu ak lu mel ni ki yaktubu yooye moom ndax am nañ différence ci wàllu tafsir wala ci wàllu leeral nga ne kay aktubu danaa lay firi taktubu danga lay firi taktubu ki nga jàkkaar lool di mu xaatab mooy yow ku góor ki danga lay firi moo tax sax foofu man nga faa teqale taktubu ku góor ak taktubu gi nga wax ku jigéen bu dee ku jigéen firiwut danga waaye dana lay firi masalan boo ne woon taktubu muy ku jigéen dana bind lay firi waaye firiwut danga bind bu dee ku góor nag danga bind lay firi mooy ki nga jàkkaarloo koy ki fi newul nga mën a wax ne dana bind mooy taktubu nga xam ne hiya dana bind kan mooy bind hiya moom taktubu danga bind kan mooy bind anta yow yaktubu dana bind kan mooy bind huwa moom naktubu danañu bind ñan ñooy bind nahnu ñun kon su boobaa wax ci yooyu nga ko mën a atte mooy dana ak danga ak dana ak danañ yooyu nag su amul ci wax da ngeen mën a ñëw moo ca dolliku yooyu nag jàppal ne ni nga xamante ni bii moom nga koy waxee ci olof soo waxee leneen lu dul loola dañuy jàpp li nga wax du ay olof naka noonu itam ci arab boo waxee leneen lu dul loola dañuy jàpp ne ki ngay waxalit waxoog moom kon benn nga ne dana wala nga ne danga wala nga ne dana wala nga ne danañ wala nga ne dangeen soo nee dana ci yow lay dellu boo nee danañ ci mbooloo lay dellu boo nee dangeen ci mbooloo mi nga jàkkaar lay dellu boo nee ñoom danañ ci mbooloo mi fi nekkul ci lay dellu loolu tax sax léeg-léeg olof di wax ne ci moomeel ak lu ngeen bokk di wax ne maa ko ak ñoo ko bokkunu ndax ñoo ko bala la cee danaan nañ ko maa ko nag dala ci rek daa di ndaxte moo ko kon loolu itam ni mu amee ci olof nga xam ne li ngay wax dañuy xam ne wax nga wala waxoo noonu la amee itam ci arab kon wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh